ñi nga xamantene tay ji duñ leen tek baramu tuuma presse bi dem genn wax limu wax ñun si loolu ñuy wax ñun si lañuy démentir ni loolu tay loolu ñu yaakar ak li am bokul suñu bëggé xam la vrai coupable nañ wacc ci téré bi xam ñan la ak naka la ina passe laalewul taxewul ñun ni si lañu bok on doon nelaw bepp goor bepp jigen tay ji yaangi doon nelaw ku fa dem rek duñ la woo ci téléphone pour nga ñëw atto xalé ndax doley jënd ndox ta gendeur bu yëngu dafa melni ñëpp yëngu tax sun ay njaboot ñoy yëngu woon ta li tax ñu yëngu ku nekk xam nak ndam soxla sa fajuna dara fajogul ndax kuy wota jamm ci dar da ngay wota ndax boy wax jamm da ngay wax pour toujours lepp faju mais bu fekke da ngay wax jamm pour tay rek mu jeex mais jamm jeexagul ci dar ndax tay ji ñi ñu tek loxo laala wu ñu taxawu ñu fekke wu ñu yëgu ñu tinu ñu ta ñun jigenu espace ñi nga taxaw tém sen gannaaw dawu ñu dayu ñu Macky Sall yow la ñuy waxantel ñun dar jamm lañ fi bëgg gendeur jamm lañ fi bëgg ñun talunu xex talunu xolo loolul liggéey jaamu yalla suñu dépense suñu tanki la nek fimu toll ni mënul nelaw ba yaano ndax suñu ay njaboot yi nek ci geejgi mënul nelaw yaandol ndax suñu ay njaboot yi nek ci kasso bi ndax fimu toll ni dara baaxu fi ku xam ñi ñu japp ku nek xam nga ay homme de développement la ay nit ñi nga xamanteni dara ñor leen lu way seen dëkk ta bi mbir mi amé ni ko ñëpp déggé ñom noonu ko déggé amul fenn fo xamanteni ñom tok nañ fa wax ni wala bok ci programme bobu kon tay fi tay bu len jappé bëgg len tumal ni ñom dañu nekkon ci mbir wala nekkon ci suuf kon yakana ay nit yu len bëgg politique la ta lolou dara nekk ci lolou motax ñu bëgg genn pour xamal Sénégal xamal adina xamal diaspora bi ni ñom ñoñu japp bok ci membre on a pass du kenn ko xamanteni la la nga ci mbir mi parce que mbir mi man mi di wax ak yow jour bobu fekk mo ndar dafa fekk Dakar bima ko yegge ben sam bédé jarbat mom envoyé ben vidéo ni ma gaay ñoy def manifestation ci gendar man ko li de vidéo bi image bu yag la mais après 30 minutes après sama soxna wo mo ni ma xay yo li xewon dar ma xol man ka gis na image yi munu wax man dum fi demé yep man ka li de wantu man nek parce que buma vidéo bi ma gis bu image yi ma gis bu fekkonté nek na parce que man groupe ci ndar yep ma ngi ci ma ngi ci dels ma ngi on a pass ma ngi groupe ci ndar yep ma ngi ci groupe diaspora yi ta amul ben groupe bo xamanteni tok nañ fa programme fa match parce que ku nek xam nga on a pass bi ñu def suñu match ñu def yep voie légale lañ ko def dañu ñaan autorisation ñu mëñu autorisation ñu def match def ko ci jamm ñu encadrer ñu ñi bis jamm point de presse ñu def tamit nonu conférence de presse ñu def tamit nonu xon tay fi tay bu ñu ñëwé jël suñu ñaaru élément pour néwal leen doolé wala pour néwal doolé on a pass loolu duñ ko nangu ñu ngi waxtaan pour buñu mëne def alerte bo xamanteni gaali dañu taxaw ñu def grève parce que ku nekk xam nga ni pèse bi li muy jariñ ci Sénégal xon point la bo xamanteni il faut que ñu nit ñu taxaw waxtaan ci loolu ta en plus tamit ñi nga xamanteni ñoy magub dëkk bi wala médiateur surtout maître Aline Badr Cissé ñong kay wo appel ci li nga xamanteni ay njabotam ñom lañu problème bi nga xamanteni ay njabotam mom lañuy dund actuellement ni jamm lañuy dox ci lañuy wax on a pas ci jamm lay dox ci lay wax parce que yakana match bi ëpp important ci Sénégal bi gën pacifique ci Sénégal ñoko fi def te ku ne gis nga niñ ko défé ben problème amu ci xon tay fi tay bu am ño xamanteni dañu nek ci nguur gi di dund ci kaw moli ba xamni am gaay ñong seen kaw pour jëlé len fi ñom ñu collaborer ak yeneen nit pour comme pour suruxal ñi nga xamanteni ñun ñoy suñu ay président wala ñoy suñu ay porte-parole lool tamit duñ ko nangu suñu dëkk bi loon bëgg politiquer dañ ko bëgg politiquer mo waral ñu ni jëma suxlu ta audio yoy ñuy wax ni ñom dañ ko amé bu fekkenté ni dañ ko amé non ko jëne ñu wax ñu audio yi ñoy ni ndax ñun amunu dara lo xamanteni manam wax na nga ci lu ñaaw depuis nga xamanteni mam taxawal nañu association bi danu taxaw ci jafé jafé nopp wutunu ben poste bo xamanteni moy ci ben collège bu mën ti doon ci xéetu nopp yi ki dund sa nelaw mom du bëgg nga yew mukk nit bu dé dund sa kaw nelaw du bëgg nga yew ta yaaka naan nak dëkk bi lu ñu war défaral la ta loolu mam pour ñu mën ko défaral ci état bi lay juggé mam état mu bay di ñew di xëc ay nit di leen taf ci bopam di jël ñooñu ñooñu ñew ni noy waxal dëkk bi ta fekk waxalun dëkk bi